sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci turu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. sëriñ bi nee na mi ngi jaarale nuyoo bi ci sëriñ Moustapha Sylla. nee na mi ngi jottali nuyoo sëriñ Cheikh. sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mi fi nekkal sëriñ Souhaïbou. sëriñ bi nee na te nga xam ne barab bii ab barabam la. sëriñ bi nee na ndax njaboot gi ak njabootam la. sëriñ bi nee na ndax moo ñoom benn lañu. sëriñ bi nee na li leen war ci bis bi lekk moom moo ko ci war moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. sëriñ bi nee na ndax ñoo bokk menn maam mi ñoo bokk lépp. sëriñ bi nee na ndax lépp sëriñ Souhaïbou sëriñ Abdou Lahad sëriñ Cheikh Saliou sëriñ bi nee na ñooñu ñooy cosaan di ndax nee na ñooy seeni bokk. sëriñ bi nee na te lépp dara génnu ci foofu. askanu Mbakol nag sëriñ bi nee na day tànnee fu sëriñ Touba. sëriñ Touba moo leen taamul boppam bëggal leen boppam te moom amutug bëgg. nee na te moom amutug bëggug suñu borom rek ci lay dox moom sëriñ Touba. lu muy def rek moom sëriñ bi ndigalul suñu borom lay doon. sëriñ bi nee na kon fépp fu mu taamu nañu xam ne foofa fa la suñu borom def ay ngëneelam. suñu borom nag mooy seet lu ko neex mu def ko fu ko neex. wallahu yaxtasibu bi rahmatihi man yasaaw wallahu zul fadlil asim. sëriñ bi nee na ngëneel moo ko moom waaye fu ko neex la koy jagleel. kon nag nañu xam ne sëriñ bi nee na nañu xam ne képp ku bokk ci askanu Mbakol wi raw nga ci askan yi ndaxte loolu defub suñu borom la. ndax bi sëriñ Touba di tànnlu ndax booba askan yëpp a ngi fi. sëriñ bi nee na waaye li mu bëggoon fii rek la ko yàlla def. kon nag ak jagle la goo xam ne ñun la ko yàlla jagleel. ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali nuyoob sëriñ Cheikh. sëriñ bi nee na xam naa tànk yi rek xelam mépp moom sëriñ Cheikh ak xolam mi ngi ci jotaay bi. ndax lépp lu ngeen mas a nekk daf koy ànd ak yéen ci saahir ak ci baatin. sëriñ bi nee na kon nag mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. moom li ñu wax rek doy na sëkk waaye li ma wax rek maanaam bis yi dundal ñuy dundal bis yi li muy wane mooy wane liggéeyu mag ña. loolu dana tax buñ ko xamee rek ñu gën a yokk suñu pas-pas te xam ne ndone maam ya ñii fi nekk rek ñoo ko mën a sàmm. waxtu wi ne dafa toll ci waxtu wu nekk kenn ku ne war ngaa wane sa kilifa rawat na mooy kilifa goo xam ne nag dafa def la ko war te suñu kilifa yi kenn ku ne xam ne leen war def nañ ko. ndax fi seen jamono fi mu tolloon lañ tolloon mooy toll ci téye lislaam ba mu dëgër ci ñoom foofu leen suñu borom jamono yoo leen suñu borom tollale mooy daanañ fi toog di dundal suuf si di jàngal nit ñi ab liggéey waaye di leen jàngal alxuraan tamit te loolu jàpp naa ne moo waral tey ji alxuraan ji nii mu mel ci Sénégal gii mu mel nii. kon nag loolu war nañ cee góorgóorlu ñu suñu borom def na ñu nekk ci liggéey ba di ko xeñtu xam ne sunu jëmmal liggéey bi mooy wane seen liggéey ba nangu. seen liggéey daal saa suñu xamee ne seen liggéey nangu nañ xam ne ñun la ñu war na ñang ca kon nag ñoo ngi ci sant yàlla bu baax di nuyu Baye Modou bu baax ndax li ma ko waxee sànq su ko tey mu fi teewutoon moom mi mën na fee teewal Baye Serigne ndax li Baye daam mi doon ci kër Moustapha rek moom loolu la fa doon ak bàjjen day ñoom ñëpp rek maanaam bu ñu doon limu délégation tey mën nañ leen cee limaale
kon li may wax nag mooy kon ñu fi toog yëpp benn bopp lañ kon daal ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di nuyuwaat mbokk yi di nuyu njaboot gi yëpp di wax ne xam naa lii tamit addi yoo xam ne xëy na bëriwul waaye dañ ko fi indi ci turu Baye Serigne waaye andi ko ci turu Hizbut Tarqiyyah tamit ñaan yàlla suñu borom mu teewal ci bis bi ay at yu bëree bëree bëri te lépp luñ ciy séntu suñu borom defal ci ak Seexul Xaddim ngeen jëf. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar xam naa di jégalu ndax suñuy kilifa rek ñoo fi teew yaakaar naa yëkkati kàddu seen kanam du diis lay doon waaye nag kàddu yi cant rek la di siyaare mbokk yëpp di sant yàlla bu baax nag ci bis bi muy bis boo xam ne bis bu tedd la ndax dañuy wax ne Serigne Moustapha ak Serigne Mañaaw ak Serigne Abdou Ba dañoo mas a dem njaareem ci Serigne bi waaye bi ñu demee ba war a ñëw Serigne bi dafa bind ci aw kayit daal di bind baatum ñaxal la tënk daal ni jiim gi mooy jësaakumulaa mu ne yàlla na leen yàlla fay xaaf gi mu ne xawfullaahi mooy yàlla na ragal yàlla nekk ci yéen mooy lutfullaahi ñeewantu sun borom yàlla na nekk ci yéen te loolu mooy baatum ñaxal loolu Sëñ Tuubaa tënkoon loolu nag lu am solo la ci njaboot gépp xam ko xam ne ñoom ñooñu loolu biñ jaayante sëriñ bi ba dem di ko siyaare sëñ bi bind na lii ci loxo boppam jox leen ko ñaanal leen ko ñoom ñi nga xam ne ñooy tund ñoo aju ci ñaxal nga xam ne baatum ñaxal loolu Sëñ Tuubaa wax kon bis bi lu am solo la lu rëy la li ñuy ñaan mooy ni ko suñ kilifa gi waxe yàlla na dem ba dëkkuwaayu njaboot gi mate ko ba ñaari boy yi di benn dëkk ndax lu am solo la man jàpp naa ne dëkk bi ginnaaw Touba mooy dëkk yi ma gënal ci kaw suuf ndax ab dëkk moom boo fa ganee àdduna bokke fa nu ne yaakaar naa moom kenn mënula koo gënatee bëgg kon ñi ngi ñaan rek yàlla na suñ borom def ndaje mi bañ a nekk suñ mujjantalu ndaje waaye yàlla nañu ci yàlla defal barke yàlla nañ njaboot gi barkeel suñ borom jox leen teraanga ba dëkk yi ñu dem ba ci diggante ñaari dëkk yi la ñuy def béréb boo xam ne bu ñuy dajee te ñun ñëpp fa la ñuy daje yàlla na ko suñ borom def yàlla na ko wér gi mate yàlla na ko man bi mate yàlla na ko am bi mate yàlla na mbokk gi gën a dëgër ci barkeb Sëñ Tuubaa xam naa ñi ngi jégul na bu baax nag di yëkkati fii ay kàddu waaye ñu ngi leen di siyaar bu baax. wayjur Serigne Mor Sylla Baye Mor mii nga xam ni mooy kilifa ak jotaay bi waaye naka noonu di ci teg Serigne Moustapha Sylla ñaxal mii nga xamante ni bi tey mooy suñu kilifa moom itam ci jotaay bi mook Serigne Dame ak seen njaboot gi fi bokk nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di rafetlu bu baax tànk yi nga xam ni moom ngeen dikkee ngir yàlla rek ak bokk ak kóllëre goo xam ni dañ ko fay fekkoon di ko sàmm waaye di nuyu lu bari suñu jarbaat bi Serigne Abdoulahi Mbacké bokk ci dëkk bi te bëggee ko lool di ko sagoo comme ni mu ko waxee ñu ngi leen di nuyu ci leen siyaare te di xam ni lii ni ko sëñ Mudu waxee lu rëy ci ñun la ndax yéene ñun ñooy yéen ndax fi ne tey jii mën naa ni yitte ji coono buñ ci toggoo wala solo suñ ko jox Baye Modou mi jox na ko lu ñu toll mbaa lu ko ëpp ndax xam ni ñaari boy yi benn la te loolu tàmbaliwu tey rek kon nag ñu ngi leen nuyu baax ci turu ñaxal rawatina pencum boye mi ci nuyoo ak bégte siyaar boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci suñuy kilifa muy Baye Cheikh Fatim mi nga xam ne tey li njabootu Serigne Makhtar Seynabou mooy seen kilifa waaye ak jëwriñam Baye Fallou Sylla nga xamante ni bii ni mooy loxo ndey jooram moo dox diggam ak mbooloo mi waaye ak seen doom Serigne Dame Sylla mi nga xam ne tey baatu dëkk bi yàlla dogal na mi ngi nekk ci loxoom ak mboolem seen njaboot gi nekk ci jataay bi te sëñ Moustapha Sylla mi nekkal leen fi ñu deen xamal ni ñi ngi fas yéene di ñaan yàlla bu baax bokk gi ak kóllëre gi nga xam ne fi lañ ko fekkoon incha allahu lépp luñ ci man ci yokk ko danañ ko def ñi ñaan yàlla bu baax ngeen ñaanal ñu ci tawféexi suñ borom yàlla guddal fan yi te wéral cër yi te mottali mébét yëpp naka noonu sëñ Abdou Jalil Sylla mii nga xamante ni bii ni moom itam ku xam ñaxal xam yitteem ci kilifa yi nga xam ne moom la fi teewal muy Baye Sëñ Mbàkke ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la bàyyi ko ak Baye Modou mii nga xam ni ñoom naka jekk ku xam ci tund bi dara daanaka da nga leen xam ndax seen yitte ak aajo juñ jox bokk gi ak yittey bokk yi ci ndigalul seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen teg ci kanam mbooloo mi loolu lépp ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen gërëm ak kuréel yi nga bàyyi ko yëpp mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biti muy li ñuy wax diaspora te Serigne Fallou Sylla teewal leen fi ak mboolem mbokk yi ñu fa bokk nekkal ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar muy sëñ Fallou moom Baye Modou Fati Sylla ak mboolem mbokk yi ñu fa nekkal boo ci dite ku mel ni sëñ Talla Sylla
ak ñiñ ko àndal rek dana doy ndax waxtu wi dafa xat waaye ñi ngi leen di xamal ni daal sant nañ leen bu baax te ñi ngi rafet lu baax seen doxee ndax xam nañ ne fa ngeen nekk jaamu yàlla ak liggéey rek moo leen fa bàyyi fàttiwu leen fi ngeen jóge woon te bàyyiwu leen ko itam kon la ngeen di wut yal na yàlla yombalal leen ko ngeen di dem di dikk ci ni mu leen sooba te li ngeen fa ñàkk itam ngeen jariñoo ko ci gën jaa rafet anam ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm xam ngeen nag wolof day wax ni ku jàng ndam-ndami ndax jataay bi daanaka rek wax ci yombut ndax dafa am nu mu demee waaye kon ñu dellu di ñaanal mbokk mi bu baax rek muy Serigne Matar Sylla mi nga xam ni moo fi daan nekk ci lu mel nii di ko ànd ak ñun te yàlla ñëw ci akub dogalam waaye nag ñu di ko nangu te di ci sant yàlla bu baax a baax a baax ndax yàlla ci boppam lépp lu mu coobare woo ci jaamu ñu faaw ñu def ko faaw mu def ko te itam wax dëgg yàlla may na ko mu nekk fi ci anam gu rafet bi nga xamee ni dogal bi ñëw na ci moom itam ñëpp xam nañ ni loolu nangu nañ ni dogal suñu borom la te itam wax dëgg yàlla lépp rafet na ci kanam ak ci ginnaawam kon ñu ngi koy sant ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ko ñaanal njëggalu suñu borom ak yërmande te di ñaan yàlla mu matalul ko ay mébétam ci bokk gi ak ci diine ji ak ci njaboot gi nga xam ne itam moom la wuufoon te ñi ko wutu yàlla may leen taxawaay bu dëgër ba nga xamante ni bii ni danañ xam ne moom nekkatu fi waaye ñi fi nekk itam ñi ngi ciy jéem liñ man te yàlla bu yàlla nax saayal loolu le yal na yàlla saxal ko te barkeel ko bi xamante ne bii sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen nuyu bu baax te di leen si bismillahi mina shaytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa lad-dallin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi tase yëpp di mbokki deret ak mbokkum taalibe ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ci turu Almanahil Chafi ci kilifteefu sëriñ Makhtar Sylla di xalifa si Mañaaw ak mboolem rakkam yëpp ci kilifteefu sëriñ Sidi Sylla jawrin di jawrin Almanahilu waaye ñu feggoo ak Cheikh Moustapha Al Karim ak Cheikh Abdou Lahad moom sëñ boole ak sëñ Ibrahima Sall ak sëñ Abdou Lahad Sall ak sëñ Cheikh Diop ak mboolem waa Kër Mañaaw ñëpp ñu ñëw di jotle ay kaddu yu saafante kaddu yu nuyoo kaddu yu masla kaddu yu jokk mbokk di ko dundal ndax jàpp ngeen leen jàpp ba ñëg ko seeni xol lool kon loolu wax nañ ne loolu njëg la moo tax bis bi ñu ñëw di leen ndokkeel ànd koog yéen ci lépp li ngeen def ñu ànd koog yéen ndax xam nañ ne seenu matal ci ñoom matale gi ngeen matale ak bokk ak rafetal gi ngeen ko rafet ak jàpp ngi leen jàpp loolu mboolem ku bokk ci Sëriñ Mañaaw yëg nañ ko ndax buñ ñëwee seet Sëriñ Mañaaw ñëpp dugaale nañ ca ñun ñi jógee pencum Kër Mañaaw ñëw seet Sëriñ Mañaaw lañ waaye yéen ñii ngi ñuy fekk seet Sëriñ Mañaaw ngeen ndax maam men la kon loolu xam nañ ko baax loolu la ñëw di ko dundal di jokk si waat bokk googu kon ñi ngi leen di ndokkee ci bis bi di ko ànd ak yéen ci lépp luñ fi jëf yàlla na ko suñu borom jotale ca ñooñu ñu tax ñu di ko ñaan te nangu ko te ful ko ci ca ñun ñii fi des ci seen njaboot ñu yàgg leen ko ñaanal lool te suñu borom nangu lépp ci barke sëriñ bi loola kon xam naa mu gudd mu gàtt ci dañu doon ubbi sëriñ Moustapha waaye kàddu yi ci yëpp moo ko war a àggale waaye daal ñu ngi xam ne naan dañoo ñëw ngir ànd ak yéen bis bi ngir ñëw teewuk jëmm ña mënta ñëw ca Touba it ñëpp ngir nganti jamono seeni xol teew na seen yéene teew na ñu ngi woote de laajte fuñ toll lu ñu def ak nu ñu def ba joxe ndigal ne ma ngeen dem jotli kàddu yi jotli yónnente boobu ñu yónni ngeen matale ga gën a rafet tam ànd ak yéene kon loolu kon foofu la ñu wàcc seen kàddu ñu ngi leen jotlu kàddu Almanahilu di leen jotli kàddu sëñ Makhtar Sylla mi xalifa ko sëñ Mañaaw ak i cantam ak i ñaanam ci yéen ak i taxawaay boo xam ne nii ñoom ñëpp yëg nañ ko bis bi ci sëriñ Saliou Sylla moom sëñ Sumbul léegi la fi jógee ci saal bi loolu kon day nuur ne maanaam rek mboolem ko soto sëñ Mañaaw rek yëg nga bis bi xam nga ne am na lu xew tey xam nga ne sa mbokkum axarab xewle na sa mbokkum jegeñaale sa mbokkum deret xewle na xew bànneex woo xam ne nii wuy dundal dëkk yi la di dundal diine lislaam la fa mag ña naaloon sumb ko fi ngir liggéeyal seen borom ci alxuraan ak xamle ko lu koy dundalaat la ndax barab yi defaraat nañ ko fonkaat ko yitteel ko jox ko gëdda ca loolu lépp taxawaay mag ñi rek la suñ njaboot yi fi des rek ñoo taxawaay boobu kon ci loolu kenn ëpp leen ca cër kenn ëpp leen ca farlu loolu kon Almanahil yi ngi leen ciy sant te di ko ànd ak yéen te leen ñaanal sëriñ bi defal leen ci ndam defal leen ci barke bi fa ngeen ko bëgg a àggale fépp ñu àggale ko fa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا
wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñi ngi leen di nuyu di leen ziar yow sëñ Modou ak yaak sëñ Balla ak yéen ñi ko seq ñëpp. xam naa sëñ Abdou Lahad mooy sama mag dama jox kàddu rek waaye mën naa wax ji waaye xanaa ñu barkeelu rek ndax lu baax ku ko fekkee ca nga bokk. tënk na lépp itam yaakaar naa jërut guddal ndax ku xam ñaari njaboot yi xam ne duñu ñaar waaye genn lañ. njabootu sëñ Muxtaar Seynabu gi fi nekk ak njabootu sëñ Maaw gën a fële benn lañ. njabootu sëñ Maaw gi fi teew tey muy ñi sëñ Blaat tudd dale ko ci boppam ba ci sëñ Seex Jóob ñeeg ñi mu tudd ñëpp ñoo njabootu sëñ Muxtaar Seynabu gi ne fii benn lañ. kenn ku nekk itam ka nga maaseel loo rafet moo mas a dox seen diggante man nga koo dalee ci sëñ Muxtaar Seynabu ak sëñ Libaas ma kii sëñ Muxtaar Seynabu ak sëñ Mañaaw man yi fi jiitu na loolu ci ni gën booy gàttal mën nga ne sëñ Muxtaar Lumbur ak sëñ Libaas borom xam ñi gëstu taarix dañoo wax ne ñi daan ñëw di ko ñaanloo moom sëñ Muxtaar Lumbur daan leen wax ne bu ngeen génnee jaar leen ci Libaas moomu defe naa bu leen ñaanalee dana baax. ñaar lañu woon wax ñoo xam ne seen diggante neexoon na lool. bu la neexee nga ñëw ci diggante sëñ Muxtaar Seynabu ak sëñ Mañaaw ku ne xam na ne sëñ Mañaaw am na doom ju tudd Muxtaar Seynabu mook sëñ Manu Muxtaar ñoo bokk lépp. Muxtaar Seynabu moomee sëñ Mañaaw mi ngi ko tudde sëñ Muxtaar Seynabu mii kon yaakaar naa ku yam ci loolu la ca des sam xel dana ko àggal. waaye itam mën ngaa ñëw ci ne soxna Faati Bintu mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Madiama fii la bàyyi ko te ci wàkk sëñ Mañaaw la bokkoon. man nga ne itam soxna Penda Wuri mi waajur sëñ Babacar bokkoon ci wàkk sëñ Madiama moom it fii la bàyyi ko. man nga ne itam soxna Njaxat Silla mi nga xam ne moom la sëñ boole moo bokkoon ci wàkk sëñ boole moom it fii la ci saano. man nga ne itam soxna Caan Silla mi nga xam ne doomi sëñ Mañaaw woon moom it fii la ñëwoon. yooyu misaal boo ko toppee doo fi jóg. léegi rek maa ngi dégg ku may nett li ne sëñ Daam Faylu mi ne fii ñu ngi ko tudde sëñ Modou Faylu mi nga xam ne mook sëñ Mañaaw ñoo bokk ndey ak baay. sëñ Muxtaar mi ne fii itam ñu ngi ko tudde sëñ Muxtaar Mariama mi nga xam ne mook sëñ Mañaaw ñoo bokk ndey ak baay. la muy tekki kon mooy ñaari njaboot yi duñ ñaar duñ kenn. sëñ Seex Silla mi ma nuyu fii bu yàggut nga xam maa ngi moom léegi ñu ngi doon nuyoo ñu ngi ko tudde sëñ Seex Silla saa maam. sëñ Omar Silla may nekk Jurbel di jàngale alxuraan ñu ngi ko tudde sëñ Omar Fall mi kon wet gu la neex rek mën nga ko faa xool benn lañ mas a doon ay mbokk doon ñu jaxasoo ci wet yëpp lépp rafet. lu metti doon wenn yaram nga xam ne bu tànku kee di metti bopp kee yëg ko ñu déggoo woon lool. sëñ Omar Fall doonoon ku déggoo ak sëñ Mañaaw lool. kon tànki mbokk yooyee tànki relation yooyee tànki ñooñee nga xam ne ñoo bokkoon lépp moo ñu fi indiwaat tey ni ko suñ borom waxe ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi dhil qurba bim fàttalee ne waris na koo jaamu moom yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara ñaari waajur ba mu ca tegee rafetal ci ñaari waajur lam ca teg mooy rafetalu mbokk. kon ñëw nañ fi ngir tànki mbokk waaye ñëw nañ fi ngir tànki dëkkandoo waaye ñëw nañ fi itam ngir ne famille bii fi ne mook nun benn lañ dundal loolee nga xam ne moo doon ndono li fi mag ñi bàyyi woon fas yéene jaar ci seeni tànk donte neexu ñoo jot waaye ñu feeñal yéene di ñëw di bokk ak yéen bis bi di leen ci ziyaare di wane ne suñ bisu bopp la
xam naa li ci des ku mel sëñ Abdou Lahad Sylla ba sëñ Ibrahima Sall mi jiite daayira bi mën nañ koo àggale di jégalu bu baax a baax. mbokki Boya Diaw ñu ngi leen di nuyu ci turu kilifa yi nga xamante ne si ñoom la ñu àndal ki nekk ci bopp ba di suñu nijaay Serigne Boya Dieng ndaxte Serigne Boya lañ koy wooye Serigne Boya Dieng kon moo nekk ci boppu waa kër sëñ Matu Kulóor mi ngeen tuddee bis bi ci ay kàddoom ginnaaw bu mu leen nuyoo di am mbégte ak contentement bu mag ci bis bii ngeen jël tudde ko waajuram wa te li tax ngeen def ko muy ak mbokk ak wëlëre wu yàgg nee na mi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ak mbokkam yi ak rakkam yi mu ko bokkal yi mu bokk sëñ Matu Kulóor bis bi day nee na toll na ci moom foo xamante ne sii xam na fu mu tàmbalee waaye xamul fu mu yem ci mbégte mi mu àndal moo ko ay rakkam yi mu bokk sëñ Matu Kulóor yëpp. lii nag lu yàgg la nee na ndaxte fi la ko fekkoon yéen itam mel ni da ngeen ko fekkoon ngeen ñëw yeesalaat wëllëre woowu ndax nee na day bi mu fi indi suñu maam Busa di ko fi dénkaane kóolute la amoon ba tax mu indi ko dénkaane ko fi ba man mii di wax ak yéen sama yaay fi la gane àdduna ba ñoom ñi ñëpp ñu ci bari fi lañ gane àdduna kon loolee rafetaay gam rafetoon ba nëga ni lii mën a am nee na loolee mi fàttewu leen ci dara kon yéen a ngi ko yeesalaat na ko mag ñi defe woon ginnaaw bu loolu wéyee nag tam ñun tam ñuy sant bu baax di feeñal suñu yéene bu baax ci liggéey bii nga xamante ne si def ngeen ko ndaxte kat àdduna moom kenn mënut a génn say mbokk man ngaa ëpp say mbokk waaye mënoo génn say mbokk kon li ngeen taxawal nii te ak mbokk rek dajale mbokk tax ngeen def ko yàlla mi nga xamante ne si moo lu mu dëgëral mu dëgër yàlla na gën a dëgëral seen ànd bi gën koo taxawal bàyyi leen fi yàgg leen fi te wëral leen te xam ne jamono ji dañoo toll ci jamono yoo xamante ne si kenn ku nekk la nga am lu mu néew yaa ngi koy téye di ko kappa-kappal yéen nag wax de li ngeen am macha allah nekk na dayo boo xamante ne si war ngeen ko mën a gën a téye bu baax a baax a baax xam naa daal kàddu yi du mën a sori ndaxte suñu xol dafa fees suñu yéene bari ci lool ba tax na liñ ci mën a jottali lépp ci kàddu duñ ko mën a waxee nam ñu ko sante waaye daal na leen leer ne nee na njabootu sëñ Matu Kulóor gépp muy doom yi muy sët yi ak sataar yi ñëpp seen xol sedd na ci li ngeen defal sëñ Matu Kulóor yéen nag xam ngeen fa ngeen ko tàmbale waaye moom ñoom xamuñu fu ñu ko yemale ci mbégte ak contentement suñ sañoon itam bis bii lu fi war a def lépp ñoo ko fiy def lépp loo xamante ne si waroon na ci bés bi suñu sañoon ñoo ko fiy def kon ñu ngi koy ànd ak yéen ci bismillaahi rahmaani rahiim ànd àggale ko yéen ci alhamdulillahi rabbil alamin kon ñu ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal